على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi fépp fu waay mën a nekk ñoo ngi lay ziare bu baax a baax tey jii di àllarba 12 juillet 2023 niñ ko baaxoo amee leeral xasida xam ngeen ni am nay jataay yu baree bari yu ñuy faral di amal di ko seq ak boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu xasida yi ni ko Sëñ Tuubaa bindeek taalif bi ak lenn ci xasida yi itam ñu koy gën a yaatal di xam dëgg-dëgg lan moo ci nekk. ci loolu nag xam ngeen ni tey ñu ngi fii ci Daaru Rahman kër Serigne Cheikh Fall war a dalal kilifa gu mag kilifa goo xam ne ñu bare bari xam nañ ko ci yoon yi muy Serigne Mouride Fall Serigne Mouride Fall nag xam naa ni du nekkul ko naqaree présenté ndax ñu bare bari miin nañ ko ci xaside yi ak ci liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Xaadim xam naa bala ñoo sori dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu doog a door waxtaan wi Baye Mouride asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi la yataxawal wala tataxayaruhu duhur wal asaar wala yufnihi xadasaanu leyli wannahaar wa huwa alladi anshaa alwujuda min aladam wa xadara ma kaana qabla an yakuna fi lawhi walxalam wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad mihakki nadaari al abraar manbai al anwaari wal asraar wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi al asam xaatimat al mujaddidin wa qawsu shaqalayni alqaid fi lijjati bahrul yaqin mawlaana wa wasilatuna ila la xalifatu rasulillahi fi l ard wa huwa xaadimu rasulillahi mawlaana cheikh ahmad bamba waaw aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf Baye Mouride nuyoo bi am na solo lool te matale xam naa kon dañ koy door rek sax lu soxal wàllu actualité bi nga xam ne bis ni suba lañ ko jàpp Sëñ Muntaxa su muy juumal bi mooy ñeenteelu at boo xam ne ñi ngi amal journée xasida fii ci Touba. sa gis-gis rek ci bis bi tolluwaay gi ak murid yi tey fiñ ko teg sa gis-gis ci loolu xasida yi ak bisu tey bi nga xam ne. waaw laaj bi day laaj la boo xamante ni bii ne dafa firi boppam ndax ki nga xamante bi ne moo koy taxawal di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér képp koo xamante bi ne dégg nga annonce bi wala bande bi la nga wax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér di jëmm joo xamante ni bii ne royteef la sunu borom doon wax sayidina muhammad laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent defal naa leen royukaay bu rëy muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn du na mu yonent bi de mbaa ngay na mu Sëñ Tuubaa ndax cheikh mahamadul muntaxa léppam alquran la moom masxafun yamshi fil ard masxafun yamshi ala al ard kaamil la boo xamante bi ne buy dox la ci kaw suuf yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko fi yàlla saxal barke Sëñ Tuubaa waaye moom nag cheikh mahamadul muntaxa tey boo ko dee laaj xasida yi taxawaay bi mu taxaw yelloo na ko jaadu na ndax kooku Sëñ Tuubaa ku dikk ku ne am na lu la Sëñ Tuubaa waajalal waaw li ko Sëñ Tuubaa waajalal nag moom da cee bokk yóbbul bu rëy bii nga xam ne du jeex xam nga ab yóbbal da nga ko indi jox ko ay gone mu jeex ñenn ñi naan ëwma ñenn ñi naan li ma ci am dafa tuuti ñenn ñi naan maa la gën a neexle buñ dee séddale waaye yóbbal boo xamante bi ne moom ñëpp ci bokk yam kenn du ci ñee sa morom kenn du ci ëppale kenn gan gi di ko indaale ko mooy xasaayid yi Sëñ Muntaxa moo indil xasaayid yi xasaayid yi nag dafa bokk ci li Sëñ Tuubaa di wax naan kulliyati yi mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka duxirat sama lépp man xaadimu rasul kéemtaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la loolu bu fi yemoon rek doy na léppam kéemtaan la ndax xasaayid da nga ko jéem a leeral di ko jéem a waaye kudul borom xamut liñ ci wax kudul borom xamut liñ ci wax kon noo ngi jéggulu bépp baat boo xamante ne wax nañ ko ci tamit njoom te mbaadu noonu noo ngi ko den di yelwaan di ñaan ci kattan yàlla ak daraja yonent bi ñu koy dégg ñëpp nañ ma ko baal te jéggal ma ko waaye xasaayid dafay loo xam ne li ma la wax ne la ab yóbbal la boo xamante bi ne bala ñoo xam lu mu doon yowmal xiyaamatil akbar yàlla atte jaam ñi ba ne pàcc ñaari xaaj ne fariqun fil janna wa fariqun fi sahir bii xaaj nañ dem àjjana xaaj bi ci des nañ dem safaan ba su boobaa la ñuy xam lan mooy xasaayid ci la ñuy xam lu ñu Sëñ Tuubaa indil ndax loo xamante bi ne bu ko dee tëf bu ko dee taalif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ree ba kekku nee na iblis lay jooy nee na moo tax waxtu woo xamante ni bii ni ñi ngi jàng xasaayid yi wala ñu di ko taalif ñaari mbir may dal man Xaadimu Rasuul ñu ne ko ban ak ban mun a nopp càmmoñ bi yonent bi da ciy ree ba kekku ci te ree yonent bi moo dàq loo ma sa dégg ci àdduna benn nopp bi iblis da ci yuuxu ndax ni ko xasaayid yi di def ñu ne ko bindal mu ne tabassamal muxtaaru min jinaas yi mun su badaa bihi bu kal xanaas yi tabassama dana muuñ dana ree dana bëgg al muxtaaru yonent yàlla Muhammad min jinaas yi ca sama rafetee ni taalif
mun su badaa bii ni may feeñale bukkal xanaa si jooyi kàccoor ba muy iblis ni muy feeñalee jooyi iblis noonu lay bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ma ngay wax feneen sax feneen bari na fu mu koy wax ci xasaayid yi xam nga bu bindoon rek ne xasiidati faaqat xasaayidil kiram wali taqudu abadan xayral maram sama xasaayid yi moo gën a kawe xasida yi ku mas a tagg rasulullahi alayhi salatu wasalam biir xasida yi la ma sama borom defale lépp loo xamante bi ne bëgg naa ko am na ci xasida yi loo xamante bi ne inna minal umuri ma la yubayyin am na ci yoo xamante bi ne kenn du ko leeral ndax ku ko weddi sànko mbaa nga alko te waxi sëñ Tuubaa boo ko déggee ñaar rek lay laaj sàmm an wa taatan dégg ak topp waaye def na ci biir xasida yi loo xamante bi ne am na ci ñoo xam ne sax wax dëgg yàlla waru leen koy leeral moo tax ci taalibe yi képp lañ ko war di mën a waxtaane wala koo xamante bi ne ak gëmam toll na fa kon daal moom yàlla nañu ko yàlla fayal te fayal na sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xamante ni bii ne moom léppam rasulullahi la léppam sëñ Tuubaa la tànk bu mu yëkkati di ko dox rek moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag noonu lay war a mel ndax day koo xamante bi ne munqati an bil kullu ila ibadatillahi tabaraka wa taala dafa dogu ci lépp yàlla képp ñor ko ni ko yàlla ñore rek boo ko doon takk damay wax ne da nga naan lii rek la mimma takalla anhu al aqlam wa ta'ajjasa dunahu al afham dégg doomu aadama mënu ko jàpp te itamit xalima mënut a bind moom fu mu toll diggante ma boromam takalla anhu al aqlam xalima yi lott nañ ci misaal kan mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha wa ta'ajjasa dunahu al afham nga di ko misaal bañ dégg ko xam ki mu doon loolu moom nopp yi mënuñu ko dégg kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na fi yàgg ndax am na ci ñoo xam ne kat wax dëgg yàlla daanañu jàng xasaayid waaye nag ni ñu koy jànge moom wax dëgg yàlla njàngin moom noo jànge ma fay la waaye jàngin woo xamante bi ne da nga koo jàng ci kaw ndigal jàngin woo xamante bi ne da nga koo jàng ci kaw bànneex jàngin woo xamante bi ne da nga koo jàng ci kaw mbooloo mu dajaloo aljamaa ar rahma te mbooloo mu dajaloo bu ñu dee jaamu yàlla la ñuy liggéeyal yàlla bu dee benn suñu borom da koy ful ba def ko fukk ndax yàlla ku baax la ku yërmande la ku ñeewante la suñu borom moom tedd moom yi nga xam ne moo def loolu woo nañ dëkk bu teddam bii di Touba gii nga xam ne xarasahalaahu yàlla moo ko aar dëkk bu tedd bii nga xam ne suñu borom def na fi di mu fi def nga xam ne bu dul dëkk bu mel ne moom li fi nekk niwu fi ñaari dëkk képp lañ koy tëkkaleel muy màkkatal mukarama te la tax ñu di ko tëkkalee moom dafa xajarul aswad nekk di doj woo xam ne ma nga jóge màkkatal mukarama ngay wër kaaba ga bi ci des mooy ban rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëdd nga xam ne sangam boobee nga xam ne moo ci lay waxe noonu wax wa najibu ladi fi wasfi xelqatihi wa xuluqihi xiila tashjaun wa asaaru wax wa najibu ladi mooy sàll wa nga xam ne sàll mooy façonal góor wu rafet woo xam ne boo ko siri rek tudd ko fi wasfi xelqatihi ca melo bind ba wa xuluqihi ak jukko ja xiila te waxees na ci asjaahun ay sañu muy di bindi de mu asaarun ak way waaye la ñuy woy ak la ñuy bind Sëñ Tuubaa nee na walam yëji ba léegi kenn andiigul min sawil iflaaxi ci borom tépp yooyee wal bu laxaa ak ña jotal di saj ca seen sajo ya waséere ak seen woya mi maa xaasa mistaaru kenn dàq ko ci genn wala du seen ci baaxu rasulullah yi kon bu nu woo ci bisu xasida gi dañuy ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal ci kàttanu yàlla ak barkeb Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Xadim Musahir barkeb Sëriñ Cheikh Astou Fall mu tedd ba nga xamante bi mooy sama wasila waaw jërëjëf Baye Mouride mel ne lii rek buñ ci yemoon liñ ci doon sàkku ci am nañ ko xanaa ñu toxtalaat ci beneen question rek muy xaside yi ni ko Sëñ Tuubaa tënkee nga xam ne lii dañ naan bind na ko ci xama sayna bi karam kon xaside yii nii xëy na folli na lim njëkkoon a bind laata mi dem ci géej gi ñi dem bam yàgg ñu ne xaside yi am na ci yoo xam ne suul na ko ci géej gi am na yoo xam ne moom digle na ñu koy jàng am na yoo xam ne moom dañ ne Sëñ Abdou Lahad ginnaaw bi mu ko molluwaate ci daara kaamil ba denc ko dañ ne yii kenn du ko laal ci tënk rek dayooy xaside yooyu noonu tey lan nga ñu ci mën a jox ñu téye ko ñun ñi nga xam ne xëy na ay ndaw lañ te dañuy bëgg di faral di def ay durus. waa xam nga bokk na ci yërmande ji la ma la waxoon ci tàmbali ba ni la woon ab yóbbal bu ko ay gone di xëccoo kenn ku nekk naan nangam dafa doyul te xasaayit yi ku dul borom mi ko taalif xamut nu mu toll man de xaw ma ko te wax dëgg yàlla am naa ci lim ba takku waaye wax dëgg yàlla xasaayit yi nga xamante ne bii ne moom ama cheikh naa bi karamin la ak yi mu tënk yeneen waxtu yooyu moom wax dëgg yàlla xaw ma ko ndax am na ci xasida yoo xam ne da ko taalif ba noppi sunu borom ne ko bu ko bët gis yow man xëyam rek lay génn mu gas ko suul xam nga loolu doomu aadama du ko gis am na ci xasaayit yoo xamante bi ne xëy faax min xayrul quraan wala hadis lu dul alquran du hadis xasida yi ñoo la ëpp doole am na ci xasida yoo xam ne du ko bind ba noppi sunu borom ne ko yii moom jàmb ko ba mu set nga naan ko ne ko secc mu delluwaat ci sa deret xam nga am na ci xasida yoo xamante bi ne bu mu ko liggéeyee ba noppi sunu borom da koo xamal ne ko jox ma ko mu jox ko wàmm la ulah la xam nga yooyu xasaayit mënoo xam lu mu doon mënoo xam lu mu toll moo tax ma waxoon la ca dayo ba ni la xasaayit ku dul borom mi ko bind xamu ko xanaa kay da nga ciy jëriñu rek léegi nag su ko defee xasaayit yi ci boppam loo ci jël boo ci jàpp di ko liggéey da ngay jàpp ni bii moo lay jëriñ am na ci nag yoo xamante bi ne da koo taalif ñu war koy jàng moom nga xamante bi ne moom da nga ciy jàng di ci xam sa diine bu ci demee ne tasawudu si xaar bu ci demee ne tasawudu subaan bu ci demee ne mu lay nu surul am na xasaayit yoo xamante bi ne da koo taalif ngir nga mën cee defaraat sa bopp xasaayit gu demee ni nax du xadaa il xaaj
nga xam ne da lay won nooy doxe nooy lekke nooy naane nooy tërbiyewoo nooy téye sa bopp nga xamante bi ne moom taalibe bi bu nekk war na ko am ku jàng nax ju ak ku jàngul nax ju mi ngi mel ne pepp ak dugub bi su cere pepp mënees su ci lekk ba suur ndax dañ koo defaragul waaye cere moom mënees na ci lekk ba suur ndax dañ koo defar mooy taalibe bu jàng nax ju ak taalibe bu jàngul nax ju am na ci xasaayit yoo xamante bi ne soo ko jàngee xare bu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sa xare taxaw nga taxawaay bu ne toll te tamit du ca yem daf lay aar du ca yem daf lay dimbali yowmal xiyaamatil akbar muy xasida googu ñuy wax saana ilay bil munajihaati waa ba ax naa yeddi an haati dallaa leelu ulama wala awliya man laa yasaadu xuwati wax awliya xasidati faqat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayra maram hadiyati muxjulatun kulla malik kaana munasihan wax sawul malik am na ci xasaayid yoo xam ne moom day rab moom waaw day ram ndax boo dee koo xamante bi ne na ma yàlla jégal ndax xam nga doomu aadama moom yàlla képp moo xam ay mbiram ku dul yàlla mi ko bind xamu ko waaye nag yàlla lim gën a bañ ci àdduna mooy lakk doomu aadama lim gën a bëgg ci àdduna mooy teral doomu aadama wala xadd karam naa bani aadama am na ci xasaay woo xamante bi ne boo ko jàngee ba mu yegg am na ci bayit woo xamante bi ne boo ci accès bu nit faatoo boo ko tuddee tudd aw turam daxalal janna bi xëyri isaab xam nga loolu dara gënu ko yéeme boo jàngee ba accès ca bayit woowee soo ko tuddee tudd aw turam yéene ko daxalal janna bi xëyri isaab bayit woowee maa ngi ko gis ci téere yi nga xamante bi ne sëñ Mbàkke moo ko bind ci la ko wax na ci yu baree bare mu ngi ci muqaddimatul amda muy yu basirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardi madinati sa na yi dégg nga ko am na ci xasaayit yoo xamante ni bi ne ñoom boo ko amee xasaayit goog yi loo doon liggéey ci lu baax te nekk adduna bu duggee bàmmeel da koy wéyal moo lay wéyal liggéey ba am na ci xasaayit yoo xamante bi ne fu mu fanaan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fanaan fa am na ci xasaayit yoo xamante bi ne soo ko amee tàggoo ngaa ko ñàkk ni waa ji di ko ne sëriñ bi man day sama kër dafa xaw a doy waar lool ma bëggoon nga dimbali ma daal ba may am ay xéwal di am dépense sëriñ bi ne ko na nga taxaw ak mooy bu naa fi nga xam ne moom wacc xalaxaa mi maa tataxanaa bi xaal urul inu walwel daanu jigéeni urul ay nii moom la ñuy wentoo gone yi moom la ñuy wentoo bu ñu demee àjjana ëllëg daaju mooy bu boobu nga dégg sëriñ bee ko jox sëñ ma sàmba te mu ngi ko jëlee ci jigéeni urul ay nii am na ci xasaayit yoo xamante bi ne barab bu mu nekk at ci àdduna seytaane day daw barab ba du ko jege am na ci xasaayit yoo xamante bi ne soo taxawoon tey loolu sut taxawaay nga maanaam ab terrasse nga téye ko ci sa loxo waaye jàngagoo ko xool wet gële wulbati ko xool wet gële ba ñeenti xibla yi daj diggante ñeenti xibla yooyu fa sa bët yam koo faatu ñu tabal lajjana te jàngagoo ko da ngaa téye xasaayit gi rek muy xasaayit bu demee ni ndóoru daare ni moo tax xam nga am na yoo xamante bi ne mbiram moom rek moo ko xam moom Sëñ Tuubaa waaye nag sañ nga cee wax la nga xamante bi ne ku ko dégg xam ne lii dëgg la ndax yàlla da ko defal loo xam ne ku dul moom amu ko illa yaqaadalaahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla defal na ma loo xamante bi ne dootu ko defal te kenn bokk na ca def yooyee nag la mu ca gën a bëgg te gën ko caa sàkku muy jub xam nga taalibe bu jub ndam la mi ngi mel ni nga yilif biir kër gi say doom nekk ci surga nekk ci te fa mu nekk di foo xam ne fu doy waar la yàlla dogal yow ñu ngi yilif ñëpp jub xam nga da nga koy damoo te loolu kéemaan la sëriñ bi ki mën a damoo rek mooy ki nga xamante bi ne dafa jub ndax da koo ñaan yàlla jub nag kulliyat yi mu'jizatun te axarat wa xayru xayraatin ladayka du xirat waaw kon loolu day loo xamante bi ne lu doy waar la waaw sunu borom maa ngi lay ñaan wajal bihi kulliyati muwahhida muslimatan muhsinatan wa murshida sama lépp na doon benn nañ doon benn daal moom mooy lan loo xamante bi ne man dong maa koy am muslimatan ci seen façon jullit wa muhsinatan ak seen rafetal wa murshida ak seenu jub loolee la nga xamante bi moom laa ci bëgg sama ñooñ buñ ci bokk ak kenn nañu am yar nañu ami teggin nañ jub nañu rafetal nañu gëm kon nag képp koo xam ne góorgóorlu ko ca loola yow yaa nga bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa dëgg nag yàlla na ko yàlla defal. jërëjëf Baye Mouride waxtaan yi moom wax dëgg yàlla neex na trop xanaa question bi ñu ci bëgg a toftalaat rek mooy lu demee nekk bayit wi ñuy jàng ci xasida ak mooy salaatu sitta bi mat sitta taati batt matisaay mu mel ne Sëñ Tuubaa dund gi léegi day wax ne da koy xaaj bi mu ci comme juróom benn weer yi mu ci tagg rasulullahi benn weer yi mu ci tagg ki nga xam ne mooy subhanahu wa taala léegi ñu bëggoon a xam xasida yooyu tamit wan gis-gis nga ci am ak jamono ji fi mu toll rawatina jamono ji ni bind mel yenn saa yi di nga dox ba mu yàgg gis aw bayit ñu ne wii Sëñ Tuubaa ko bind nga gis ñeneen génn bind ko kon nan lañ mën a xàmmee dëgg-dëgg mbindum sëñ bi ba mën a xam lim bindoon ci jamono ji mu doon tàgg rasulullahi ak jamono ji nga xam ne doon tàgg yonent bi subhaanahu yàlla suñu borom. waaw xam nga salaatu sitta bi matxi sitta taati batt maati saa yi tolluwaay la sëriñ bi lu muy wax lu nekk tolluwaay la te tolluwaay ba mu coy toll kudul moom mënu koo xam mën ngaa taawil nag ci sa xel mu rafet
juróom-benn weer yi laay tagg juróom-benn weer yi laay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye du xam nga loolu bu ñu ko waxee xel da lay jox na kon juróom-benn weer yi muy tagg dana tekk julliwul mbaa juróom-benn weer yi muy julli kon taggul Sëñ Tuubaa du kooku fu mu toll ci adduna tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci lay sax xanaa kay moo ko waxee noonu xam la mu ci jublu ak na mbir ma demee mën nañ koo taawil nag wet gu nekk ñu naan day julli juróom-benn weer tagg juróom-benn weer nangam waaye sëriñ bi mbiram kenn man de du ma ko jéem a taawil mbaa boog du ma ko jéem a xam dégg naa ci lu bari nag xam naa ci lu bari waaye nag la gën a wér te gën a wóor daal mooy boo ci accès jàng ko te ànd ak positif te xam ne moom moomu di Xaadimu Rasuul du ko ñuy xam la nga ca xam nag moom boo ko waxee doy na ndax yàlla la ko wax loo ndax am na ci yoo xamante bi ne dañ kumpa dong la te waxkat yi bari nañu te yi toxal wax dafa bari da ngay dégg kenn ku nekk naan nangam la kii naan nangam la sëriñ bi du kooku ndax moom du ku ñuy xam ka nga dégg ñu ne kii ku xam Sëñ Tuubaa la moo gën a réeree Sëñ Tuubaa ndax bu doon ku ñuy xam moom ci boppam mu xam boppam ndax toog na fii ci njariñ ba yàgg mu ne du ma nit du ma jinne du ma malayka ñëpp ne tekk sëñ Mbàkke Juuf dal di dikk bi tolloog moom nopp bi déy ko ne ko Mbàkke nit ñaa ngi rikkindi de mu ne ko luy rikkindi mu ne ko seeni dënn dafa rëcc ndax li nga wax ndax looloo fi nekk nit a fi nekk ak jinne ak malayka mu ne Mbàkke Juuf jar naa rikkindi de waaye may ma tuuti ma laaj ko sama borom dal di jóg jublu penku dox juróom-ñeenti jéego dellu si waat yëkkati kaala ga teg ko ca bopp ba ne ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom xamal ne ma bala ñoo xam maay kan loxo dem gimiñ muy yomal xeyam su boobaa la ñuy xam maay kan waaye fii kenn mënu ma fay xam moom du ko ñuy xam waaw toog na ba yàgg mu ne moom mi nga xamante bi moom mooy Xaadimu Rasuul Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba yàlla defal na ma loo xamante bi ne defal ko ku yàlla bind loolu moom kenn ku nekk xam na ko ilay xaadalaaw maalam yekku ni foo ko xool gis ko foo ko yóndoo gis ko ci lépp ak weer gu nekk kon yàlla na ko yàlla fayal rek barke Sëñ Tuubaa léegi mu mel ne xasida yi taalif na ko am na ci loo xam ne murid yi ñu ngi koy jàng am na ci loo xam ba léegi kenn tegu ko bët léegi rapport bi xasida am ak taalibe bi koy jàng da ngay gis ne kii de xasida ak Nooru Daarayni la tax ko ba fi mu ne nii egg na fu kawe kawe ci eggwaay nga gis koo xam ne xasida ak Mawaahibu lay jàpp wala Jaalibatu Maraaxib xasida yooyu benn bu si nekk ban effet lay def ci nit ki nga xam ne da koo takkoo di ko jàng. li ma ci xam daal xasaayit ni mu mel waxoon naa la ci tàmbali bi ne la am na yoo xamante bi ne tawxiid la wéetal yàlla am na yoo xamante bi ne tasawuf la xasaayit gu ci demee ne uqa di nettali mag ñooñu ak nu ñu leen di toppee ak seeni taxawaay am na ci xasaayit yoo xamante ni bii ne tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam la am na ci xasaayit yoo xamante bi ne alxuraan la jël benn par benn keef alkubir yaa ayin saat nangam xasaayit yi benn bu ci nekk mu jël ko waaye nag am maa jëmmi nag xasaayit ga ca gën nga xam ne waa moom nga war a taxool wala ga ca gën a gaaw wala ga ca gën a nangam loolu xiruk taalibe yi la waaye xasaayit yi yëpp ay jariñ amu ci xasaayit gu dul jariñ xasaayit goo ci jàpp te jëfandikoo ko te sellal ko mu jariñ la amu ci benn xasaayit boo xamante bi ne du jariñ mi ngi mel ne mango goo xamante bi ne dafa ñor xomm doomi mango yooyu ñor te benn bu ci nekk nga bëgg ko xemmem ko naan ban mango laay dagg mango boo dagg daal te sellal ko rek mu baax am maa jëmmi nag ni nga xamante bi ne ni la ñuy demee loolu moom nanguwuma ko moom xasaayit yi kenn du ko jàng di fecc xasaayit yi kenn du ko jàng di fo xasaayit yi kenn du ko jàng di puukariwu xasaayit yi kenn du ko jàng di ngistalu xasaayit yi kenn du ko jàng di nga di ca aj dara da ngay jàng rek te yàlla yi kese tax ak sëñ Touba ndax kat sëñ Modou Fall Bouna moo daan jàngal sëñ Touba ak ku demee ne sëñ Omar sëñ Kuna Fall ñooñu kuréel mi njàngum déedéet njàngum rajas njàng noonu rek dem ndax sëriñ bi ci boppam da ko daan sàkku waaye benn bis bu daan jàng ko sëriñ bi day dikk di yëkkati xaalis bi di ko xëpp di yëkkati miskit mi di ko jol di yëkkati abbaye yi ak célébra yeeg yëf yi di ko jol yëre yi daal bam benn bis muy jàng sëriñ bi jox ko dara ne tekk mu jàng ba sonn ne bërit sëriñ bi ne bërit jóg dugg ci biir bi mu duggee ci biir ba génn ca suba sa mu dikk tàmbali sëriñ bi ne ko bismillah ba mu tàmbali sëriñ bi ne ko xanaa démb de xam ngaa jaaxle ci bi ngay jàng te joxuñu la dara mu ne ko déedéet mu ne ko bi ngay jàng baat bi neex lool nga yëngatu damaa gis nga doon yëngal say cati baaraam ma xam ne seytaane dugg na ci am nañ ko war a jànge dafa am nañ ko war a jànge da nga koy jàng xaasatan te yàlla rek a tax liwuj ilaahil karim barab bi ngay toog nga sellal ko sa xol bii nga sellal ko la nga ci yéene sa bopp nga yéene ko ci ñëpp bala ngaa jàng xasayit ndax xasayit bala nga koy jàng da ngay defal sa bopp fi ngay toog na set na nga ñaan yàlla sa xol set na nga tuub ci bàkkaar na nga jéggulu na nga wëlbatiku jublu penku tegale say baaraam tegale say loxo kon bu ko jàng di fecc wala nga di ko jàng di def yeneen yoo xamante bi ne bokku ci boo koy jàng daal da nga koy sellal te yàlla yi kese tax xasaayit gi ci boppam moon la boppam sëriñ bi nag moom foo ko woo mu wuyu la fa bu fekkee ne addunaa tax rek nga topp ko mu woon la adduna ba nga jeexal tàkk su ko defee loo ci soxla gis ko na man kay sëriñ bi ma dimbali rek ndax xam naa ne adduna bi moom li ma ci sëriñ bi defal sëriñ bi ma defal lii waaye te ki nga xamante bi ne moo la defal lii moom amul woon poos soxlawul woon dara ci xaalis
lu xaalis lu mas a bari am na ci yoo xamante bi ne da koy suul buñ ko indilee xaalis da koy def ñetti xaaj bii xaaj da koy teg fee bii xaaj mu dencal ko boppam bii xaaj mu gas ko suul waa léegi nag yow dafa nga ne yow boo amul xaalis mbaa amoo oto bu rafet wala amuloo kër rek nga defe ne sëñ Tuubaa fàtte na la xasaay yi nga di ko defe nu la neexee mel na koy taaxuraan kenn xàmmeetu léegi kii misig ak kii bandak kii way ak kii jàng xasaayit léegi daal dañuy déglu sax waykat yi ni ñu mel ñu di leen roy wala ngay jàng xasaayit ba yàgg nga di ci dugal doomu aadama sëriñ baa gas teen baag sëriñ baa bënn teen baag sëriñ baa ñoddi yoon waag sëriñ bee fi jëmbat garab yeeg booy jàng xasaayit koo ci tudd ci àdduna defe ne kooko def na ca dara defu ca dara yaag moom yéen a ca bokk yam Cheikh Abdoulaye waxoon na ko ki nga xamante ni bii ne ba muy liggéeyal yàlla amul kenn koo xamante bi ne di ñaan yàlla taxaw na foog naan amin yow kooko sëñ Tuubaa liggéey ko ba noppi nga naan jaaraama moo bënn garab gaag moo fa def teen baag moo fa gas kii baag ñuy pàkkar ci di fecc ki def yooyu yëpp ay caaxaan la. ku mel ne sëñ Touba bindam buñ koy xool yaatu na lool léegi bu ñu seetee Touba nga xam ne bi mu ko sancee lu yàggul dara rek lañu gis xasida Matlabul Fawzayni nga xam ne li mu bëgg ci dëkk bi ak ni mu ko bëgg a ñage ba dara du ko yàq lépp da ko ñaan pour Touba nu mën a jage kon xasida yi amul geneen tamit gum taalif goo xam ne da ci dalanteeg suñ borom ba kenn du mën a jël xasida yi bëgg koo soppi ni nga ko bëggee wala nga bëgg cee nekk ba pare bëgg a am yenn comportement yi. waaw xam nga loolu lu koy def pas-pas ak yéene ndax mbir mu mën a doon mu nekk bu jógee la koy defar mooy yéene innamal a'malu bi niyyati wa innamal li kulli imri'in ma nawa te sëriñ bi ne soo bëggee dem ñett ngay def xawlul xayri wa fi'lul xayri wa niyyatul xayri da ngay wax jàmm di def jàmm di yéene jàmm waaye xasaayit moom boo taxoog moom foofu xasaayit dana defar kenn mënu ci garab ak goo ci mën a jàpp gu mu mën a doon lu dul yi nga xam ne nag moom nga li ma la waxoon fiq yeeg yooyu moom nga xam ne da nga cee war a xam sa diine di ko jëfe waaye geneen xasaayit gu mu ci mën a doon gu ne nga téye ko xasaayit ga dana la defar ak gu mu ci mën a doon man noonu laa ko gisee. wuute tamit day am ndax sëñ Tuubaa ñi ko jiitu woon am na ñu bari ñu doon way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam différence bi mu ci maanaam xeetu mbindinam sens différence bi mu am par rapport ak ñi ko jiitu woon loolu tamit ay yan tegtal ak ay leeral yan lañ ci mën a am ngir ëllëg ku tiimati geneen xasida ak ku tiim sëñ Tuubaa di mën a xam nag lii mooy différence dëgg-dëgg bi tax xasida yi sëñ Tuubaa ba léegi mën a way di exister jamono. waaw xasida yi sëriñ Tuubaa ak xasida yooyu dañ dul benn fekk nañ jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg ko waaye ña ko doon tagg bokkuñu aw taggin nee na bu yomal xiyaamatal ak baree ñi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kum mën a doon su ma ne ñokket jóg bañ ni may yonent bi ni may yëkkati xasaay yi ma wayoon mu yëkkati muqaddimatul amda wenn bayit képp ne su ko ci yëkkatee ku yoroon ab drapeau mbaa nga doon tagg yonent bi da nga wàccee sa loxo daal di wax ne waxu kaabun wa xasaanu wal buuseyru xat barao waaye wa kulluhum siyaruhu nuurun wa asraaru kaab ibnu saabit asan ibnu subayru muhammadul buseyri yi xam nga ñu boy nañ ko waaye wa kulluhum képp kenn ci ñoom siyaruhu wayam ya nuurun leer la wa asraaru ak secret man bokku maag ñoom lu may taalife man uktubu naaxilan min al-lawhi wa min xalami wa fi urufi lam xam amin uktubu su ma dee bind naaxilan maa ngi toxale min al-lawhi ca lawhul mahfuus du caagi ne damay xalaat di bind li may bind ca lawhul mahfuus lay jógee wa fi urufi araf yi fat fa lay jógee wa fi urufi lam amin samay araf du ma ca def lu ñuy dindi yowmal xiyaamatal akbar noonu lay doxee moo tax képp koo xamante bi ne am nga xasaayit goo ci am nanga ko téye te fonk ko ndax xasaayit gi nga mooy sa canni uurul ay ni ëllëg jigéen uurul ay ni ya la leen di can ba nga am ca xasaayit la ndax ñooñu salaatu ala nabi ak sellal moo leen di cas su ko defee mas naa woo mag ñi ba ñu dikk damaa xamatul mag ñi nu ñu toll waaye sëñ Fallu ca la sëñ Mudu Musaa ca la ak kenn dafa naa sëñ Mudu Roxee ca la woo leen ba ñu dikk mu leen kenn ku nekk li nga am ci xasaayit indi ko ñoom ñëpp kenn ku nekk indi la nga am mu ne lii rek ngeen ci am mu ne waaw mu ne dama leen a bëgg a wax fu ngeen di mujj ak xasaayit yi gis ngeen kii lu ci waay am na nga ko fonk te booba mbind mi bareegul bind dafa jafe lool booba gis xasaayit jafe dal di ne kii xasaayit yii lu ci waay am na ko fonk ndax dafa teg ñeent romb jaan toog ci benn bi yi ci des mu lal ko ñu kenn ku ne indi la nga am muy leen képp koo xamante bi ne am nga ko boo demee ba toll ci sukuraat mooy taxaw bu ñu lay suul mu taxaw bu ñu suulee ba ne wëriñ ñaari malaayika yi dikk raqib ak atib nee na xasaayit yee taxaw di lay nee na bu ñu nee demee ne mu ne wëriñ ba wane ginnaaw nga des nag sa diggante ak sa borom nga xamante bi ne bis boobu moom yàlla na fa yàlla ci yërmandeem ba kulluhum aati yawmal qiyaamati farda nee na su boobaa xasaayit yee taxaw nee ba jàpp ci sa loxo gungi la ba ngeen ànd dem àjjana te du la bàyyi ngeen bokk fa nekk nee na loolu xasaayit rek moo ko mën am na mag moo xamante ni bii ne ci mag ñi la dafa mas a faatoo bi mu faatoo ñu wax sëriñ bi ni ko sëriñ diw de dafa wàccub liggéey mu ne dem leen seetal ma ci néeg ba samay alal lan moo fa nekk lu ma moom ñu di ko xool ko ne ko loo moom da newu fa mu ne leen sama mbind laa wax ñu di ko xool ni ko sa mbind de mel newu fa
mu ne lu ne ci néeg ba ñu ne ko benn laloo yeñ ak fasu naaru góor mu ne dem leen ngeen jaay ko xaalis booba ngeen seet ca ñu mën a bind ñu bindal ma ci sama xasaayid yi juróom-ñetti bayit kenn ku nekk ñu jox ko moomale ko mu bokk ci miraas mi mu doon doonu moom. jërëjëf kon mu mel ne dañuy dugg léegi ci biir xaside yi comme Xadimatul Amda ñu sepp ci wenn bayit boo xam ne bëgg nañ ci ay leeral mais xaside mooy bayit bi tàmbalee ci yasuruku minni aysu ma kuntu yaa muhyi fa aadi wa roxi bil busarat sa tey bayit woowu bari nañ lool gis yenn ci mag ñi di ko firi waaye tey occasion bi ñu am ci yow bëggoon nga gën ñu leeral bayit boobu. yasuruku minni sama siyaare ci yow sama diggante ak yow xay suma kuntu fu ma mën a nekk sama diggante ak yow du dog yaa muhyi waaw du dog sama diggante ak yow mu teg ca lan fu aadi sama xol waru yi ak sama roo bil bu saaraati lépp day ànd ak mbégte saa tey mbégte moo xamante bi ne dañ koy taxañ mu jëm si ci yow amul fu mu yem amul fu muy taxaw te doxin walay gaaw noonu laa demal moom ndeysaan bayit waneen jasbul xulóob huwal xalilu wa waaw wala xalilu wala abib huwa kooku alxalilu mooy xarit bi lii mu wax ni yéen lii anta bi doyloo naa yonent bi wala muy wuti ab docteur waaw yuhibbuni labib bihi ci barke bi yonent bi yuhi bi nii la may bëgge al labib képp koo xam ne borom xel nga bismillahi yanmul bila bina walante ay waaw dégg nga xasaayit googu waxoon naa la ca tàmbale ba ni la wacc alha mi ma tataxanaa bi xaal urul inu def ko mu bokk ci la nga xam ne dana ko woyantoo jigéenu urul ay niya wëlwil daanu ak gone ya ëllëg fi jannati lit yuidal muttaquna ci àjjana dal di jël nag ne bismillahi nga ne bismillahi mu ne suba tudd yàlla yanmul maye day dolli ko bila manaay maye amul fu mu yem walante ay te du jeex hamdan li rabbi duma sant ku dul yàlla xayramu rabbi muy gën ji yaraa kon moom miinal sama xol ni ma royal rasulullahi kon ci pàttali rek ñu ngi ànd ak Serigne Mouride Fall xasida tey ñu ngi fii ci Daaru Rahman xam naa dañuy pause tuuti rek laata ñuy eggale émission bi kon asalaamaaleykum bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman wa allamaka ma lam takun tahlamu wazzala lil haqqi min al haqqil mubin li ghada ma bana wa ma laysa yabin wazzala lil haqqi min al haqqil mubin li ghada ma bana وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقي لم ينع ذاتي جالب النيران أو جالب الحارين في القزران لم ينحني ضر نار الدنيا واعتزني باقي بغير زنيا ملكني ما لم يبح عني وخد لي بقاءه بالمن كرمت الكتاب من رفعني به إلى الجنان مصنفعني مع مماتا قد نحى نفوزا ولسواي ساقه تنفيذا إلى سوى نحو انتهاء الموت نعى نفوس كلها بفوتي لم يرحني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء الزوتي موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نحاني جدلوا تسعني الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي ممات السرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا
يضرني كلي عليه ولا ترجع عن الأمراض والممات بقاء هازمي من الزمات علمني بقوله إلي البيت رافعا بالمردي لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني الطامين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين